معا ونال يا مجتبى المختار يوكي في قوى يا إمام المرسلين معا ونال يا مجتبى المختار يوكي في قوى صلى عليك بتسليم بلا عدد باخ خديم له خيول يأغي في يا إمام المرسلين وانا يا متبال ولا لواسب والخاف نسلنته كبرك مام بامبمي أسنا لخديم تجار يا مصطفى يا إمام المرسلين ما ألونا يا منتخى يا منتخى المتبى يا سن يوم فيقن ونال يا مختار يوم فيقن يا إمام المرسلين ونال يا مصطفى المختار يوم فيقن Seex Bamba ونال يا هادي ويكوغاو barkeelu naa di la woo muxtaar yow mi fi gaa Mustafa ya imaam al-mursaliin awaana la ya muxtaar yow mi fi gaa ya Mustafa ya imaam al-mursaliin man wana la ya mutabal muxtaar yow ki fi gaa Mustafa ya imam al-mursalin awa wana la ya mutabal muxtaar yow ki fi gaa ya Mustafa ya imam al-mursalin wana la ya mutabal muxtaar yow ki fi gaa Mustafa ya imam al-mursalin wana la ya mutabal muxtaar yow ki fi gaa sala alayka bitaslimin bila adadin baaxin xadimin loo xéewal ñi ak ñi fi gaa Mustafa ya imam al-mursalin awaana ya Mustafa Abdalaay ne wala liwa sabi wal xaafina sunnat ci barke Maam Bamba mi asna la xadimi tega Mustafa ya imam al-mursalin waaw wana la ya Mustafa al-muxtaar yow ki fi gaa ya muntaxa mutabaya sin yow mi fi gan wana la ya muxtaar yow mi fi gaa Mustafa ya imam al-mursalin wana la ya Mustafa al-muxtaar yow ki fi gaa Seex Bamba wana la ya dinga wuyu ko gaaw barkeelu naa di la woo muxtaar yow mi fi gaa Mustafa ya imam al-mursalin awaana la ya Mustafa muxtaar yow mi fi gaa daaka min xabli saadaati ba kunta lahum wana la tey ya abi balaa yow mi fi gaa Mustafa ya imam al-mursalin wa góor wana la ya Mustafa muxtaar yow mi fi gaa Abdul Salil faxiirul saalimul di la woo
selal malabal ma yaa muxtaar yow mi fi gën yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin awaana la yaa Mustafa muxtaar yow mi fi gën wona basirun nasirul Mustafa di ko ñaan mu may ma nuurul uda ma jub ba mel ni ñu gën la yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin waaw waaw wona la yaa Mustafa muxtaar yow mi fi gën yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin man yaasina yaa muntaxa wona la yow mi fi gën yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin waaw waaw wona la yaa Mustafa muxtaar yow mi Abdallahi ne wona la yaa Mustafa al muxtaar wuyu ma tey ci barke Seex Bamba yaa muxtaaru def ma yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin wala yaa Mustafa muxtaar yow mi fi gën wona la yaa Mustafa al muxtaar wuyu ma tey ci barke Seex Bamba yaa muxtaaru def ma yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin wala yaa Mustafa muxtaar yow mi fi gën ubbil ma say wunti leer ma bokku tey ca ñagan inni la imun gu xemme mag ñu baax ñi fi gën la yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin wala yaa Mustafa muxtaar yow mi fi gën yaa Mustafa al muntaxa wona la yow mi fi gën may jàmb saagante lompañ di tayel bu la fañ la yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin wala yaa muxtaar yow mi fi gën yaa muntaxal Mustafa wona la yow mi fi gën jubal ma sellal ma yaa muxtaar yow mi fi gën yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin wala yaa Mustafa muxtaar yow mi fi gën adaaxani kasalul bakaari ak jëf yu sew wona la yaa Mustafa muxtaar yow mi fi gën yaa Mustafa yaa imaamal mursaliin wala yaa Mustafa muxtaar yow mi fi gën rammu ma yaa Mustafa dindil kiraayi masam gaawal te pee sonne abdal bëgg dem ca ñagan la Mustafa yaa imaamal mursaliin wala yaa Mustafa muxtaar yow mi fi gën Abdallah ne wona la way naa la yaa muxtaar yow mi fi gën ubbil ma wul ti nga neel yaay ubbi wul ti yëgal selal malabal alanil ma gudd fal di la way way rendal ma saytaane suma nafsi tekki bakkan notal ma balneex yi yaa muxtaaru may ma lëgal selal malabal fii séeré alanil di la way Abdalaay ne andil ma gaa yi fi gën ci réew yi ñi fi gën nu bokk jëf li fi gën ci toolu Bamba mi gën selal malabal alanil di la way Abdalaay ne andil ma gaa yi fi gën ñëgal ci réew yi fi gën
ñu bokk jëf li fi gën ci toolu Bamba mi gën waawa alanil di la way Abdalaay ne andil magaa yi fi gën ñi gën ci réew yi fi gën ñu bokk jëf li fi gën ci toolu Bamba mi gën waaw ñi gën ci réew yi fi gën ñu bokk jëf li fi gën ci toolu Bamba Abdalaay ne andil magaa yi fi gën ñi gën ci réew yi fi gën ñu bokk jëf li fi gën ci toolu Bamba mi gën andil magaa yi fi gën waaw ñu bokk jëf li fi gën ci toolu Bamba mi gën andil magaa yi fi gën ñu gën ci réew yi fi gën nu bokk jëf li fi gën ci toolu Bamba mi gën andil magaa yi fi gën ko jëf li fi gën ci toolu Bamba mi gën ya rabbi bil Mustafa al Muxtaar Maami Asan jàddul Useyni na ñëw àndaale may yi fi gën ya rabbi bil Mustafa al Muxtaar Maami Asan waaw jàddul Useyni na ñëw àndaale may yi fi gën ya rabbi bil Mustafa al Muxtaar Maami Asan jàddul Useyni na ñëw àndaale may yi fi gën ya rabbi bil Mustafa al Muxtaar Maami Asan waaw jàddul Useyni na ñëw àndaale may yi fi gën ya rabbi bil Mustafa al Muxtaar Maami Asan jàddul Useyni na ñëw àndaale may yi fi gën ya rabbi bil Mustafa al Muxtaar Maami Asan awayni na ñëw àndaale may yi fi gën wa udduni min awliya ilahi barke Asan barke Useyni ma sellal yàgg jëf li fi gën ya rabbi bil Mustafa al Muxtaar Maami Asan awayni na àndaale may yi fi gën wona la ya Mustafa kafi nga dolli matan wéral ni yaram wi minal asxaamina gudd fal ya rabbi bil Mustafa al Muxtaar Maami Asan waaw jàddul Useyni na ñëw àndaale may yi fi gën fatawu waabu ya rasaaxo ya maliki wona la ya baro ya mujibu wuyu ma ci kun fatawu waabu ya rasaaxo ya maliki awa ya baro ya mujibu wuyu ma ci kun fatawu waabu ya rasaaxo ya maliki wona la ya baro ya mujibu wuyu ma ci kun maliki wona la ya baro ya mujibu bil Mustafa al Muntaxa al Muxtaar min mudarin aslihu umuri ci barke Bamba na gudd fan la mudarin aslihu umuri ci barke Bamba na gudd fan la xéewal yi lépp andil sikki yi lépp dindil aajo yi lépp fajal nu yàgg jëf li fegal andil sikki yi dindil aajo yi lépp fajal Abdalaay ne xéewal yi lépp andil sikki yi lépp dindil aajo yi lépp fajal nu yàgg jëf li fegal
andil sikki yi lépp dindil aajo yi lépp fajal amina amina yaa mujibu def ko ci kun bil musabal muntaxal muxtaari mbar ma fagal amina yaa mujibu def ko ci kun bil musabal muntaxal muxtaari mbar mi fagal amina amina yaa mujibu def ko ci kun bil musabal muntaxal muxtaari mbar mi fi gën yaa mujibu def ko ci kun bil musabal muntaxal way bil musabal muntaxal muxtaari mbar mi fi gën bil musabal muntaxal waaw bil musabal muntaxal muxtaari mbar mi fi gën Mustafa Abdalaay ne bil musabal muntaxal muxtaari mbar mi fi gën muntaxal muxtaari mbar mi fi gën ay oto ñëw waa Thiès kazalika ànd ak waa dëkk bi ak xarit ak mag ak am di jàmm yu bari ak ñëpp teew ñu gis ne at mu jot daal day mel ni day gën a dem rek ngir am yërmande nag ci nit ñi moo tax ñu bàyyiwuñu ko waaye ñu koy def ci biir daara ji ndax dara mën naa tuuti lool waaye rëy lool te màgg lool fa yàlla loolu nag li koy indi mooy yéene ju sell te yéene jooju lañ ci am de bon suñ jotaay bi mën naa tuuti ci gis-gis waaye ñu ngi ñaan mu bokk ci jotaay yi ñu nangu te ñun bu ñu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa moo ñu ci xiir ndax moom mooy jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xasidaam yëpp day tagg yonent bi rek mbaa muy julli ci moom te li ñu xëy di ci jàng bari lool meññent woowu nag ala kulli xaal foofu mu def bëgg yonent bi ci ay taalibeem moo tax ñuy barkeelu ni ko Cheikh Ablaye waxee di jàppale sëñ Touba ci bisam bi man jàpp naa ne gàmm moo ko moom ku koy def rek man dama jàpp ne sëñ Touba ngay jàppale waaw ñun de gàmmoowuñu waaye dañuy jàppale sëñ Touba ci gàmmam loolu rek moo waral lii yàlla dogal it ki nga xam ne moom la ñu yàlla booleel ci yoonu ñu koy sant bu baax a baax ndax moo ñu daan firil nag matu rasul yi nga xam ne sëñ Tuubaa def na ba ñun ñëpp mu am njeexit ci ñun mu woyit way woo xam ne muy samsul arifin nga xam ne ci weeru gàmmu la ko way ñu bëgg itam nam ka daan defee ñu koy defee noonu tam di ko way ndax woykat bu bind rek bu sañoon la mu bind nit ñi danañ ko jàng di ko way te sëñ Mon Ñang mii la daan woo mu koy jàngal samsul arifin la daan wax sax ku ko mokkal ma jox la 124 000 muy limu yonent yi defe naa waa gàmm gu nekk bi daan na ko jox sëñ yàdd yi du sewe xataan daan na ko jox bon nga xam ne noonu la bëggee woon xasida gi da ko daan jàng moom ci boppam air yu bari moo ko daan joxe daan ko jàng di tuur ay xéewal ku njëkk a woyee cilmaxa waa nee na cëlmaxa cilmaxa cëlmaxa ci mbaakol
waaw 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 Ablaye waaw waaw ma sekk Jóob waaye ñoo def cel maxa ndeysaan njëkk jàngee xoola ndeysaan alhamdulilah waaw bon looloo taxit ñu ne ñu am xememteefu roy ko ak fàttali ko itam ñu woo sëñ Moon Ñang mii at bu jot laata ñu koy génne ci biti sax moom mii dañ ko daan woo mu ñëw ñu jàngandoo Samsul Arifin ba suñu xol sedd suñu yaram dal mu jëlaat otoom delluwaat Thiès yàlla dogal na it bi gàmmo gi tàmbalee ba léegi weer wi sëriñ Moussa mii guddi gu nekk xale yi danañ fi jàng jës bu wala tuut tànk yi moom mii mu jàng fi Samsul Arifin ba mu jeex boobu ba léegi gis nga bon sëñ Modou waaw loolu rek lañ ci jublu woon yàlla nañ ci tase nag ak suñu yéene mu mel ni ma bëgg a def tuuti commentaire rek ci yaa Moustapha man daf di xasida gu ma yéem maa ngi koy wax mbokki taalibe yi ne leen du xasida rek gu ñuy jàng waaye bu ñu wartam di def fikuru la di ci xelaat waaye di ko ñaanee ndax li fi nekk yëpp ay tawasul la ci yonent bi nga xam ne darajaam lu màgg la fa yàlla si lay def tawasul di ñaan yàlla la gën ci li nit di ñaan yonent bi mooy ka gën waaye ñuy def tawasul bon ci ki gën ci mbindeef yi di ñaan ci yàlla li gën ci li ñuy ñaan te mooy xool ngeen ni mu ko waxee rek xol bu sell xol bu laab jub yéeg ba bokk ci gaa yi fi gën nuurul huda muy leeru njub te lu waay di wut rek njuba ci gën bon moo tax dama leen ne nit mën naa def nangami salaatu ala nabi ba pare jàngu am yool bi ni ma ko déggee nag woy wi moo di Cheikh Ablaye dafa ñëw taxaw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci permission Cheikhul Khadim ndax moom lii mu def barkeelu la ko tuddee barkeelu naa di la woo ndax sëñ Touba woowoon na la nga gaaw wuyu ko man it barkeelu naa ci woowu sëñ Touba googu man itam di la woo bon mu ñëw taxaw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye taxawaayu aji ñàkk ju taxaw ci buntu ku woomal te tabe muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu taxawaayu ku feebar muy ràgg yaram ak ràggu xol ak bëgg gudd fan waaye taxaw nag ci buntu koo xam ne docteur la bu xereñ boo xam ne ku mu laal rek sax nga wér moom mooy dëgg raay mu sedd ak raay mu wér muy jaam bu lompoñ boo xam ne dafa taxaw nag ci buntu ko am kàttan bon jàpp naa ne sëñ Modou lu mu wax abdun zalilun faqirun zalimun di la woo sellal ma laabal ma yaa muxtaaru yow mi fi gën bon loolu daanaka moo tënk man li ma wax dafa ñëw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwaale fi melo yii
mooy melooy ñàkk a xam réer melooy lompoñ meloo ñàkk ba pare nag te yii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yor solution bon dafa ñëw di woo yonent bi pour yonent bi xettali ko donc woote xettali ko la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sëriñ Tuubaa waxee sëriñ Moodu dafa ne zakal xiyaarul arabi zakal xiyaarul arabi nee na yonent bi mooy ki gën ci arab yi mooy seen tànneef zakal munilul arabi moom moo tax kiy jotale ci xememteefi saka sabilu talabi mooy yoonu am la ngay sàkku moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag mooy docteur ña nga xam ne dañoo am feebar dañoo am ràgg-ràgg nag ñaar la waaye ñaar yëpp yonent bi moo ci gën a aay saka xiyaaru arabi yonent bi mooy tànneefu arabi de zaka munilul arabi mooy tax nga jot la ngay sàkku la nga xemeem saka sabilu talabi mooy yoonu nag am sa càkkutéef tabiba la saqami moom mooy faj ràgg-ràggu xoli de moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam nag mooy faj ràgg-ràgg yaram yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bon ci buntu kooku fala Cheikh Ablaye taxaw di ko woo waaye mu waxaat ca Mawaahibu muskil lisaakin mooy faj jàmbat yi bisurun libaakin ñi am naqar bay jooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di bégal muskil yaakin ñi ñëw di nettali ak koo mën a doon loo tuuti tuuti loo xeebu boo xasee di wax ak moom daf lay xerawlu dootul gestu dara dootul déglu dara yow rek lay déglu wasinidaay mooy xerawlu it ñi nga xamante ni ña ngi koy woo xormul faqiire mooy koomu ñu ñàkk ñi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jabru kasiiri moom mooy jàng damm yi si taaxiiri mooy daraja gaayu xeebu yi baaxi xaay mooy jox gaa yi itam ñi ragal yàlla moo leen di jox la ñu bëgg xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen xoolee jikko yi nga xamante ni moom la ko Sëriñ Tuubaa taggee jikko yu kawe la makaarimal axlaax bi yàlla doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne làmboo na ko jikko yi lu tuuti la ci biir jikko yooyu xoolal humanité bi nga xam ne yonent bi am na ko ak a bëri woon kersa ak a bëri woon teggin ak a fonkoon doomu aadama ñëpp amoon wàccuwaay ci moom ak koo mënta dem ak koo mënta doon moo tax arab yëpp boo leen dajalee yonent bi mooy seen sang moo ca gën mu ne li nit bëgg di ko mébét yonent bi moo la koy jottali mooy tax nga jot si ndax nee na yàlla mooy moxti mooy joxe ana alxaasim man maay séddale li tax ma ne mooy buntu yàlla bi nga xam ne Cheikh Ablaye Fala taxaw di wax yaa Moustapha yaa imaam al mursalina maan woo naa la yaa Moustapha muxtaar yow mi fi gën parce que dafa xam ne mooy buntu yàlla kenn du jot benn xéewal moo xam xéewal ga ca gën a rëy la ba ca xéewal ga nga xam ne moo ca gën a tuuti donte dara tuutiwul ci moom
benn mbindeef du ko jot mu jógee ci yàlla te jaarul ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa akmalul wara mbindeefu yàlla yëpp moo ci gën a mat xalqan wa xulqan saara mat gi nag matuk jëmm ñëpp moo leen gën a mat jëmm wa mislu xattu lam yura moo leen gën a mat itam ci jikko waaye ku mel fi siyami moo tax kenn mënta gis ku mel ni moom ci ay jikko yu rafet sallallahu alayhi wa sallam ahmaduna rahmatuna ahmaduna moom mooy suñu yërmande mooy yërmande gi yàlla yebal wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin amiduna nihmatuna moom mooy xéewalu yàlla gi nga xam ne moom la sëmbartal wàcce ko ci mbindeef yi mahmuduna faratuna yonen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu mbégte mooy suñu fierté moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wajudumu sirdiyami xool nga yonent boobu dafa tabe woon tabe lool ba nga xam ne ak tabam soo ko doon comparé ak taw bi gën a am doole taw ba sax dafay far ruus ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabam gën a meloon wala si baaxa siwa moom yonent boobu moo gën a kawe nag ku dul moom minal baraya bi oda xam ngeen lu mu gën a kawe nit ñi daf leen ëppoon njub ci yàlla atabada kat bu suma dafa kawe woon ba mujj gi ñu bind turam fi arsikal muasami ca aras dañ faa bind turu yonent bi mooy laa ilaha illallah seydina muhammad rasulullah lañ bind ca aras wa fil jinaani wa suxoof wa fii jinaani wa suxuf boo ngeen demee ba biir àjjana ci plafond àjjana yi ak goxi àjjana yi ak kuddu àjjana yi ak plaatu àjjana yi yëpp boo ko xoolee dañ ci bind muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa fil wujooyi wal koof ci kaas yaag lépp rek laa ilaha illallah muhammad rasulullah lañ ci wa bind birimaayi wa suyoof waaye nag ci diggante xeej ak jaasi xalaa kulla zanami ci la daaneele mboolem xërëm yi xaadal udaatali nay mustawa moom nag moo yow woman mi def yëpp jëmale leen ci xéewalu yàlla gi bi xayri sikriyal akim xam ngeen ci lim ko defee ci alxuraan nag la womatee mi ndeefi bi rabbi baaxil xadim mooy alxuraan jooju nga xam ne ma nga jógee ca suñu borom subhaana man lam yannami yéem naa yàlla mi nga xamante ni moom du nelaw salli wa sallim sarmada julli ak sëlmal foofu nag ala nasi xaturida musawa waaw barkay jërëjëf jërëjëf ليلة خلولدا فيها مديم النصم بيعروم جميل خير من ملكي waaw xool nga dañu daal di demaat ci beneen xasida ñu wax leen Sëriñ Tuuba ni mu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rapport am digganteem ak yonent bi géej la goo xam ne kenn xamul fu mu yem ni mu ko bëggee woon mosuñu xam koo xam ne bëggee na yonent bi noonu Cheikh Laay daf ñu daan nettali ne yonent bi ci jamono Sëñ Tuubaa dafa yër xol yëpp xolu jaam yëpp mu yër leen gis ne ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee amul benn jaam bu ko bëggee noonu mu gis ne mbooleem cofeel yi nga xam ne jaam yëpp ëmbal nañ ko bëgg nañ ko boo ko jëloon teg ko ci balance jël mbëggeelu Sëñ Tuubaa ci yonent bi teg ko ci balance mbëggeelu Sëñ Tuubaa wat ñoom ñëpp seenu mbëggeel looloo waral mu ne nu ko xeeti yonent bi sàkku na fa yàlla raama rasulillahi رحمة رسول الله من إله كوني خدمه وعبد الله رحمة رسول الله من إله nee na yonent bi dem na ca yàlla di fa sàkku
sëñ Modou lan la fa doon sàkku كوني خدمه وعبد الله dafay sàkku ci yàlla ne ko sa jaam bale de na ma bëggee man noonu laa ko bëggee dama bëgg mu nekk ku may man ne mu nekk sab jaam bu may liggéeyal xam nga ne loolu moom bon lu rëy la bon nga gis ne sëñ Touba lu mu wax bihi arumu بياروم جميل خير من ملكي nee na bihi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bihi ci darajaam ja nga xam ne azimun indallahi arumu lay sakkoo jami al xayri min maliki mbooleem yu baax yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy sakkoo fa yàlla فهو الوسيلة في سر وفي علني ndax man kat mooy sama jottandikukaay mooy sama escalier mooy sama sëriñ fi sirrin wa fi alanin ci lu nëbb ak ci lu feeñ يا سيدي moo tax ma ne ma taxaw ci buntam ne ko yaa Seydi yow sama sang يا رسول الله yow yonent yàlla bi يا خللي yow mi nga xam ne yaay sama xememteefu xol إني لدى الباب كالمسؤول في خللي nee na maa ngi taxaw yow yonent bi ci sa bunt kal masfudi maa ngi mel ni koo xam ne dañ maa saxal si sa bunt bi mënatuma fee jóge fil xarani maa ngi fëgg rek maa ngi fëgg si sa bunt bi taxaw sa bunt bi te fas yéene ma fi jóge feeg li may sàkku si yow joxuloo ma ko فكن معيني fëkkun moo xii nii bon yow yonent bi nang ma dimbale على نفسي dimbale ma si sama bakkan bi nga xam ne ab noonu la وخص بيدي tàllal naa la sama loxo jàpp ci te womat ma وكن إيجابيا na nga nekk sama kiiraay في دارين ci ñaari kër yépp nag أنمعني ci nattu yi إني لك الدار man nag man xaadimu rasul daxara ñeel na la foowu nag سأخل فقص بيدي sëñ Tuubaa dax ne yonent bi man kat ku la ëmbal cofeel la sawxu za sawxin mooy koo xam ne dafa bëgg ba tàggoog sagoom ci la mu bëgg إني لك دار سأخل فقص بيدي moo tax man xamatuma nu may def jàppal ci sama loxo وبالملاخات جدلي أيما سمني sawxa bi ma am ci yow nag muy désir ardent bi ma am ci yow dara mënu koo wàcce lu dul dama dajeeg yow moo tax mu ne ko tabeel jëm ci man ci ma dajee ak yow ay yama zamani waxtu wum doonee nag baax na waaye man daal naa dajeeg yow rek ليس لي اليوم حاجات أعملها bis ni ki tey man amatuma benn aajo boo xam ne danaa jéng jëm ca سوى اختفائك خفو القلب والبدن lu dul rek ma lay xeeñtu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeeñtu xol ak xeeñtu yaram aw matuma aajo man sawxa gi sonal na ma dama bëgg yonent bi ba àndatuma ak sama sago nga xam ne sawxa bi ma am ci yeneen xasida day wax ne yett na sama xol dégg nga moo tax nag bis ni ki tey amatuma benn aajo boo xam ne danaa orienté wu jëm ci di ko sàkku déedéet amul maa ngi taxaw rek ci sa bunt bi di la xaar bëgg nga jàpp ci sama loxo womat ma ba jël sama loxo teg ko ci loxo yàlla يدلي براود أرون إسلام ممتنعا mu ne yonent bi da nga tabe jëm ci man ci tàggatal ma bañkat bi aroonun bii li muy wax ki bañkat bii mooy kan mooy bakkan bi
nee na lu ma ko sant mu lànk fu ma ko jëmee mu wëlbati ko jëm feneen moo tax ma ne la nang ma ko tàggatal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa nasratan li abyun khabiadarani fi mu nekk nii xaaratuma sax dara ci yow lenn rek laa bëgg mooy nga xool ma dégg nga wax waaw boo ma xoolee nag xam naa ne yow boo ma xoolee xool boobu dana fóot sama xol ba benn tilim dootu ci am ak bëgg yonent bi benn xool rek laa bëgg gëstu ma rek nga xool ma man loolu doy na xool bi nga may xool dana ma yéege xool bi nga may xool dana fóot sama xol ba mu set fa man yasir li siwal maa yi wasilatina fasayru inna sayrikal kal khatani waaw sëñ Tuubaa daf ne képp koo xam ne yaa ngi dox te jëmuloo ci yàlla ci yonent bi nga xam ne mooy far bàkkaar yi ak sikk yi nee na doxam boobu ca ña nga xam ne ña ngay dox kal xatani mooy ku ñu dog la wa man takun bi rasulillahi képp koo waaw wa man takun bi rasulillahi xidmatu musaayiba sidqi wal ixlaasi wal asani fala yaqaafu wala yarju wara samanan xaayatu tuxni anil kinani wa man takun bi rasulillahi nee na képp koo xam ne nekk nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xidmatu di ko xitmaal musaayiba sidqi waaye nag na nga ànd ak dëggu wal ixlaas ak sellal wal asani ak rafetal ci xidma bi fala yaqaafu boo melee noonu dootoo ragal mukk wala yarju wara samanan dootoo yaakaar benn mbindeef buy dox ci kaw suuf isil wi xaayatu tuxni anil kinani ndax moom fegal gam lay fegal rek dafay doy sëkk lam lay jox itam dafay doy sëkk bon liggéeyal ko rek moo wóor wa man takun bi rasulillahi nusratu képp koo xam ne yaa ngi dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam intal xool usdu fi ajamia tanini képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal yonent bi wala nga koy dimbale ci mission bii nee na gaynde sax boo dajee woon ak moom ca gott ba gaynde ga day mujj nooy te ku weddi lii laajal Cheikhul Khadim ca Ndar ah moo tax ba Cheikhul Khadim julli si géej nu mu ko waxeeti waaw ca Samsul Arifin moo way yoneen sànni ci géej yaa tax ba Seexunal Xadim julli ci géej ñu di ko yem yëkkam ba fàddum rasin ngay ndem nga boof ci kanamam dégg nga wax ji Sëriñ Tuubaa julli ci géej ànd ak nabi jaalibatul maraaxib la way rasoolul arabi mi sangu fi ak fa nu jëm wallaahi Mbàkke moo way yoneen sànni ci géej waaw géej ga di géej way wa di géej sa Bamba yaa di géeju géej yàlla nu làq sa ngërëm dégg nga wax ji de indal baxri xad wajaxtu lil baxri matxan bihi xat sirtu misla baxri loolu la sëñ Tuubaa dafa wax ne bi ma nekkee ci géej gi laa jublu géej ga di ko tagg ba mujj ma mel ni géej gi Cheikh laa daan wax ne mujj gi sëñ Tuubaa di géej géej ga di géej way wa di géej Cheikh Bamba yaa di géeji géej yàlla nañu làq sa ngërëm xool nga sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi xam naa falaay ana sëñ Malick yegg seegul de léegi mu ñëw bon dañuy continuer rek bi mu nekkee ci géej gi dafa dem ba ci yàgg muy listaxaar liggéey bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla nangu na ko si la woy jaalibatu ba mu paree mu jël ko sànni ko ci biir géej gi
ma lay tarbiyaal sama bopp te tarbiya nag ci heure bii nag lu jafe la gis ku takkook yow man la di la tarbiya lu jafe la waaye bàyyee na la fi lu mel ni jaalibatul maraaxib bon sëñ Modou dañuy def lu dul sant yàlla dañ doon barkeelu rek ci bayit yi di sant mbokki taalibe yépp it yi nga xamante ni daje nañ fi tey te li ñu fi dajee mooy gàmmoole Sëriñ Tuubaa man de du ma wax gàmmo ndax man am ma daraja gàmmo bon dañuy wax rek gàmmoole Sëriñ Tuubaa bon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax waaye dul xaar mu jibu noo ngi lay ñaan walaay atal wa salaaman ci ngën gi àddina walaay bayaa ki ñoñam ñoom Bilal wa Salman walaay bayaa ki ñoñam ñoom Bilal wa Salman walaay bayaa ki ñoñam ñoom Bilal wa Salman walaay abdulil li ko war moo di saaku lima Salman ab jullit li ko war moo di sàkku liimaan sant mananul jallallahu rahman walaay waaye doon sama wéetal yàlla di jaamu te fonk Qur'aan walaay lu baax ci sa waajur di sàkku seen ñaan walaay am sëriñ di ko màggal bala xërel waa walaay nu yàlla bu dootee na gépp taata walaay war li ñëw fu mu feeñ jëf lu yem wereka walaay bar mu mag ku mu yar boo matee di kubla walaay bar mu mag ku mu yar boo matee di kubla walaay bar mu mag ku mu yar boo matee di kubla walaay sant war na nunu jàlla jërëjëf